على نبيه الكريم سيدنا محمد بن عبد الله ورضي الله عن أصحابه الأطهار وآله الأخيار سيدي الشيخ محمد البشير كنت ممثل مولاي وسيدي الخليفة العام في نجاسان في هذه المنطقة maa ngi lay nuyu di la ziyaara ci ni mu gën a yelle ak nu mu gën a selle di yëkkati sama ziyaara yu sell ak yu tedd di ko tog ci sa loxo nga jàllaleel ñu ko ci Mawlaay al Xalifatul Aam ca Njaasaan di ko ñaanal yàlla mu gën fee yàgg gën a wér di jaar ci yow it di nuyu say bokk assaada shurafa al afadil ñi fi teew ñëpp dégg di wax yu fasante ko maa ngi ziare ñëpp maa ngi nuyu monsieur le préfet ak délégation bi nga àndal ñu ràññee ci madame le sous-préfet naka noonu monsieur le maire El Hadji Aliou Diané nuyu kilifa diina yi fi teew yëpp nuyu waa dëkk bi Cheikh Bachir li fi indi ñëpp tey moo ma fi indi te mooy rekk ñëw taataan si root si nga sottil ñu defal ñu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ne yàlla day programme ay uppin ci ay jamono gaarulu leen njariñ yooyu ndax njariñ man ngeen caa jëlee njariñ lu xam ne fa ngeen di jaaree texe ba faw dootu leen texeadi man am naa yaqin ni bis bi ci bis yooyu la bokk ndax li ko lal ndigal li waaye li ko sàmm ba mu agsi fii waaye it li ko ŋànk tey man sama wéjur Mawlaay Cheikh Alhaj Babou Ba moo ñu junju bis bii waaye moo ñu junjit sa jëmm ju tedd ji ndax laata muy wuy ji boroomam ci ñi miin jotaay bi gis nañ ne ca atam yu avancé woon yooya daan na kurti ba ñëw teewee jotaay bii kon ñun njabootu Cheikh Alhaj Babou Ba sama baay joxoñoon nañu bés bi waaye yow it wóor na la te wóor na sa njaboot it ne joxoñoon nañu sa jëmm ju tedd ji te joxoñ yooyu du lenn lu dul li imaam Jaabi wax léegi mooy sàmm kóllëre inna min abarril birri an yasilal mar'u wudda abi ni ko imaam seede léegi ak ki ko jiitu mooy ku dëkkee tund Kaffrine ak fu génn tund Kaffrine waaye ma concentré fii xam na sa taxawaay ci biir njaboot gi waaye ci biir diine ji am nga jàmm ak ñépp am nga taxawaay ci mbooleem tawaayif yi am nga taxawaay ci administration loolu sax ñi ci war a seede ñu ngi fi waaye xam naa ci dara yaa ngi yar njaboot gi ci jàng ak jàngale ak jëfe ak dem liggéey dundee ki ubbi jotaay bi léegi ci aayaati alquran ju wow koŋ ju sell kama anzalahu llahu doyoon na firnde màndarga wala tegtal ci liggéey bu xam ne yaa ngi koy amal fii te xalifa Njaasaan sant la ko dénk la ko daaw bi son représentant taxawee fii devant le préfet lire message bi maa ngi toogoon ca bis booba ñu ngi sant yàlla ci boole gi ñu yàlla boole ak yow ñuy dund ci jamono waaye boole gi ñu yàlla boole ñuy dund ak yow ci région bi
kilifa nga goo xam ne buñ ko amutoon ci région bu Kaffrine dañ laa war a wuuti ku am nag mbokk mu xam ne boo ko amutoon da nga ko wuuti boo ko amee war nga koo sàmm ni ñu lay sàmmee mooy taxaw ci sa wet di la ñaanal yàlla lu ñu mën ak lu ñu xam bokk ko ak yow ndax defal nga ko ñëpp mosuma gis nga tànqam lu dara ci Kaffrine fii man mii nga xam ne ku mën a faddu laa ci jotaay yi waaye jotaay yu néew yi may teew bu ma dem fekk naa la nga wuutu fa kilifa diine yi waaye gën caa rafetu wuutin yàlla dogal na it sa njaboot gi Cheikh bu suñu xarit mu ngi nii Cheikh Abdourahmane mosuma dox te yaakaar naa ne ñëpp it ci biir région bi ba dégg nañ njabootu sëñ Bachir ñoo wax li wala ñoo def li lu dul lu baax maa ngi wax rek te yàlla tax sa njaboot yëpp yem nañu wane nañ ne yar nga leen wane nañ ne ay taalibe lañ te yaa ko def ci ñoom li ma bëgg a wax su ma ko waxee dinaa guddal te bëgguma guddal dégg naa li Cheikh Abdourahmane wax léegi njabootu Cheikh El Hadj Baw ba yëpp ñu ngi lay ndokkeel waaye maa ngi wax it en tant que représentant Maulana Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass fii ci région bu Kaffrine ne mu ngi lay jottali ay nuyoo mu ngi lay ñaanal yàlla xam nga li ko boole ak waa Njaasaan bi xalifa bee nelawee dafa taal otoom fii ci Medina Baye dem ba Njaasaan te booba moom ci boppam mu ngi ko fekk ci ay yu xamante ne nii xawoon na kii waaye daf ne moom mooy demal boppam du yónnee kenn ba mu demee fasante kóllëre wala boog feddali kóllëre ak la xalif actuel kon mu ngi lay yóbbante ñaan waaye mu ngi sàkku yow ci yéen ci yow ak ci njaboot gi nga ñaanal ko yàlla ñu nit ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu yàlla ndax li ma wax rek man am naa yaqin li ñu wax rek ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquuna am nga ca place bu rëy dër boobee ñooñee ferenkalaayu am nga ca place bu xam ne kenn mënul la fa génne kon ñu ngi sàkku nga ñaanal yàlla faj suñu aajo ndax boo ñaanee yàlla def ko ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon di la ziyaara beneen yoon ak say bokk yu tedd yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.